asalaamaaleykum wa rahmatullah chaîne bii di ci seen chaîne bii di Sene Mallorca TV di leen baax a indi lépp loo xam ne moom lu jëm ci wàllu nekk lu jëm Sénégal ak Espagne Mallorca maanaam di dalal tey ci émission yi nga xam ne moom lañ fas yéene tàmbalee mbokk taalibe yi fas yéene cee dalal ki ci njëkk a dalal tey mu nekk Serigne Saliou Diaw waaw ñu koy xam ne ñu bari xamee ko si Joox Diaw kon léegi moom la ñuy dalal tey ci suñu émission bii nii di ko fas yéene wax bàyyi mu nuyoo bu ko defee ne daal di xuus ak ñun tuuti ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah barkeb Babulahi Babul Jannati barkeb imaamu kulli muridillahi barkeb Cheikh Sidi Ibrahima Fall lamp suñu borom ñoo ngi ziar kulluhum di ndokkeel ñëpp ci ñaar fukki fani koor gi nga xam ne bis ñi ngi tey la Cheikh Rafal jébbaloon ci Serigne Touba ci la yoonu mu taxaw. li ñu war a sante yàlla ak li am murit am ba nga raw ñëpp ngir texe gi ne ci ñoom bisub tey ji loon ko am nga xam ne ñeenti fan la Cheikh Ibra Fall ñëw ñaar fukki fan yi ci la joxe boppam te laataa muy joxe boppam daa am lu wax Sëñ Tuubaa laataa muy joxe boppam daa am lu wax Sëñ Tuubaa dañu ko ma sëriñ bi may wër noor a xàqin tan daf ñoom mun ko leeru dëgg gi day ne ci moom ba lu nit tilim boo jaxasoo moom mu raxas la ba nga set te Sëñ Tuubaa moom yërmande yàlla doo nga tax mu ñëw fi te Cheikh Ibra Fall nag nan fàtte ni Cheikh Ibra Fall awliyaullahi la te awliyaullahi fadlu tax li ci moom moo waraloon Cheikh Ibra bari tuur ñi naan ko Cheikh Babullahi ñi naan ko Babul Jannati ñi naan ko Cheikh Ibrahima Fall ñi naan ko Sowru Fall ñi naan Lamp Fall ak ñi naan Cheikhu Soyou ñi naan ko Cheikhu Kabir ñi naan ko Imaamu Salik te asalik rek doyen na ci wane luy Cheikh Ibra Fall ndax dafa asalikul mashub am al mashubu salik ki namm yàlla di ko liggéeyal ak ki yàlla namm di ko liggéeyloo te maam Cheikh Ibrahima Fall kenn sikki sàkkawul ni maanaam si yàlla moo ko namm di ko liggéeyloo moo waral ñu ni mas nay xibaar ak njébbalom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon yàlla suñu borom moo tegtal sëñ Bamba Cheikh Ibra nag ba mu ñëwee am na fulla ju toll ni moom la mu doon war a mooy sëriñ boo xam ne noor a xàqin tan daf yow leerub dëgg nga xam ne xamoon na ni jamono dinañu tënk ñun taalibe yi ba ak dëgg ak set dañuy jafe waaye yàlla dinañu booleeg sëriñ boo xam ni bu ñu tegtalee yoon wa rek ñu jaar ca maanaam dañuy daal di set wecc moo tax Cheikh Ibra Fall ñëw indi nee na jébbalo mooy alxuraan nee na boo jébbaloo moo ko alxuraan nee na joxe saalal doy na diine jëfe ndigal doy na xam-xam njébbal gi nag da ko jëlee fu leer ndax laataa muy Ibrahima laataa muy faatu dafa ay doom wala tamutuuna illaa wa antum muslimuun bu leen faatu mu te jébbalu leen alxuraan ni Seydina Muhammad ittabi' millata Ibrahima haniifa yow jokkul ci sunu maam Ibrahima mii Sëñ Tuubaa nag ñëw ni ba aanalu kulli man makkul anna wasilati huwa rasul ñëw moom jokk ci Seydina Muhammad te alxuraan nee na yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wa ibtaghuu ilayhil wasiila gannaaw ba doonee wéy gëm te takkoog yàlla nan takkoog Cheikh Murabbi boo xam moo ni jotale fa yàlla mais man ta'allaqa bi waasilin wasal ak wa man ta'allaqa bi aksihi intasal kon Cheikh Rafal njëbbal gi mu indi bëgg noo dimbali dong moo ko waral nee nag joxe sa alal dooni diina alxuraan a ko wax allazi yu'ti maalahu yatazakka nee na yoon wi gën a gaaw ci sell sa bakkan mooy jël sa alal di ko jox kon alal ji ñuy joxe Cheikh Rafal lam ca gis mooy ngir ñu sell suñuy bakkan te wa amaaman baxilat wastaxnaa alxuraan nee na ci ñu ne ni te rëy parce que ñuy seetlu l'islam kon nag yàlla nañu yàlla musal ci neeg rëy kon lii nu Cheikh Rafal tegtal mi nga xam ne mooy yoonu murid tak texe dong ne ci yàlla nañ ci yàlla dimbali ndax jëm ji nga xam ne mooy borom jumaa ji Cheikh Rafal di sëriñu Cheikh Ibrahima Fall moom daa wax ni man Ahmadou Bamba su ma fi jiitu woon yonente yi lu yàlla joxe di misaal sama jëmm ji loo ko jaar daal ni bu boobaa man Ahmadou Bamba maay daj kap alxuraan daal ni mag ñi bu boobaa di ngeen gis ba tey alxuraan waskur fii kitaab bi Ahmadou Bamba indewoo kaana dem leen ngeen xool ci bi Ahmadou Bamba indewoo kaana maay daj kap alxuraan daa cey teg daal ni nag daa cey teg ni darajati bi lenti xaa in yarfaw wallahu lii bi lenti xaa in yarfaw nee na sama daraja sama diir sama borom day kawe ba bis pénc du mu sa wàcc mukk daane wallahu lii bi lenti xaa in yarfaw ndimbal li ma yàlla di dimbali maanaam ba bis pénc ndimbal loolu du dog kon kooku boo darajaam ndimbal boo ko bëggee yàq yaa yàq ndax daa am nu mu ànd ak yàlla muy ahbabtu rabbal alamin mahal amini ni wal amin wan hada zikruhul amin likal kali wa jasad moo tax faxat nasrullah ak inna laa maanaa ñoom ñaar ñoo bokk benn aaya bu nekk ci alxuraan moo tax muy indi xasida ak fataxa fat xan lam yura xattu waaw du lam yura liman ayaati say yaraa dee den mu deeran bu shari Sëñ Tuubaa nii la ànd ak yàlla kon yàlla nu yàlla taas ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall yàlla nu bokk ci digg taalibe yi di ñaan yàlla chaîne bii di al Mallorca yàlla na kawe ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaw léegi maanaam itam dégg nañ li nga wax ci sëriñ bi ak ni mu ànd ak Cheikh Ibra waaye bisub tey bi daa nekk symbole
li tax mu nekk symbole mooy daa nekk ci weer woo xam ne Sëñ Tuubaa da ko fonkoon wax nañ ne bu weer wi daan yëg si lu ko waaye Moussa wax danaa ko taluma dara ndax gan gi may séenu wallaahi wax nañ itam bu weer wi daan tàggoo lu ko waaye Moussa wax itam danaa ko taluma lii ngay wax ndax sama gan gi tàggoo sama gan gi nii la doon wax buy ñëw buy demee danaan taluma dara ndax sama gan gi tàggoo kon nag Sëriñ Tuubaa ko fonkoon weeru koor la yàlla dogal itam soppeem bu mag ba taalibeem bu mag ba nga xam ni mooy baabullaahi baabul janna Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabul muridina koo mën a doon noo mën a sant ak foo mën a dëkk ak loo mën a bokk ak Serigne Touba boo royul ci Cheikh Ibrahima Fall bokkoo ci yoon bi yàlla dogal itam bisu tey bii di bésu ñaar fukki fan ci weeru koor mu nekk symbole bu rëy ci yoonu murid nekk symbole bu rëy ci képp ku di Baye Fall ak képp koo xam ne itam sofoo woon nga mooy ba yoonu murid sofoo ba bisu tey bii kon ñu bëggoon nga dikkal ñu si tuuti rek bés boobu looñ ci mën a fàttali incha allah. xam nga weeru koor boobu bi di ko yàlla sant jublu ci lu dul ñam insaanul kaamil muy gëm yàlla gu mat sëkk te insaanul kaamil moom mënuñu ko am lu dul danoo jël suñu bakkan bii daal di koy tënk ndax ni ko alxuraan waxee rek inna nafsan la amaarate bi suux ak laa uqsimu bi yawmal xiyaamati wala uqsimu bi nafsil lawaama ak nafsul mulhima nga xam ni yooyu ñooñu tënk nga xam ci bànneex la ak lu neex ak bëgg àdduna lay dox ba tax dañuy soreleeg suñu borom yàlla daal di jël weeru koor nampatal nu ko ngir ñu mën a tënk suñu bopp te Sëriñ Tuubaa daal tënkoon boppam ci weeru koor nga xam ni fonkoon na weeru fonk boo xam ne bu dalaan teeru dalaan woo Cheikh Ibrahima Fall ñu ko sama gan gii di ñëw nag ma ko teeru nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana woo juróom-ñaari at Sëriñ Tuubaa woor na ko ak musuloon num ndogoo maanaam da daan dagg ci garab tuutal ko daan ko jàllale ngir fonk weeru koor xamul woon ndogu xamul woon fudd xamul woon dara mu ko daan jaayante def ko juróom-ñaari at Cheikh Ibra Fall di taalibe bii bokkatee lii xew fii nga xam ne Baye Fall yi dañ koy jëlee paaleen di ko diri ba ci jumaa ji ay nangami bool sëñ Amdi Xadi Fall sëñ Cheikh Ndigal Fall sëñ Cheikh Mor Fall sëñ Mor Talla Fall moom Cheikh Sakor nga war a xam ne Baye Fall yi am nañ taxawaay bu rëy ci weeru koor yi xanaa dañuy tëgg foofu kàddu gi rek di ñaanal seen bi rek yàlla def ci kaw def ci barke ñu daal di fas yéene tàggatoo rek ba beneen yoon barke Cheikh Fall amiin yaa rabbal aalamiin waaw macha allah waaw am na solo lool dëgg yàlla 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 boole ko ak kuréel salaam wala dañuy wàcc foofu daal di ndax daanaka xam nga yéen a ngi dégg sax di ngeen dégg ni maanaam di ñaan yàlla na yàlla nangu ñu koor gi ñu fekk ko at yu bëree bëri incha allah rabbi di leen wax ni dina dalal suñu beneen mbokk taalibe incha allah yàlla na yàlla def tawfeex def jàmm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw di leen wax ni kii ñu doon amaloon waxtaan yi mooy Serigne Saliou Diaw moo amaloon waxtaan wi tey jii wax dëgg yàlla moom lañ dalaloon di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla def tawfeex ak sutura ak xéewal te ñu yàgg koo fekkee ci barke Seydina Muhammad jaa ngeen jëfatee